this week on Kerr Fatou. Mbokk ñu dalal leen fi ci benen programme Kerr Fatou comme niñ ko defé rek alhamis bi jot ñu ñew fi waxtaan ak yeen ci xew xewi jamono. Xam ngeen ne nak ñu ci suñu series yi women in politics luñ ci djublu rek moy fessel jigeen ñi nekk ci politique bi 2021 jotina té jigeen ñi ñu amé politique yi réew mi motax té ima am bekté lool dalal fi Salimatou Manneh moy youth PR la nek GDC mom tam mu nek jigeen jo xamné mu ngay yëngu ci politique bi kon Salimatou ñu welcome la ci Kerr Fatou dila wax ci relin jeuf Kerr Fatou ci dalal bu rafet bi nga xamné mu ngeen ma dalal tay tay buñ né Salimatou Manneh xamné né GDC nga nek way buñ né Salimatou ñi nga xamné ñu la sétane for the first time kan moy Salimatou fo joggé ak lan mo la duggal ci politique Wow, man nak fi la juro Gambia domi rew mi la way si gox gu ñoo wax bureng jaara bureng man fa la juro and then ma ñu si combo bi then si combo bi fi la defé suma primary junior senior and then ma complete def suma for the education then from then nak yalla dogal nak ma téla dugal nak si bunti neegi sey wa légui bama duggé ci sey nak and then GDC bam ñëwé nak man si la dogal dugal ci politique yow mi nga xamné dem nga be am fa place yow sa cadeau fan la tollu ci bir GDC nax sa cadeau ci li ñoo deglu la nax dañ la nax jëluñ la rek nga nekk kanam rek xam nga pour ñu né ah sun PRO bi youth PRO bi jigen la xam nga loolu yëf tamit dañ ko fi dey gis dañ ma taana because of pour ñu empower jigen ni loolu tax man nit bokkana ci li nga xamné ñu def ma as the national youth PRO because GDC tay so xolé ci sen policy bi tay ci sen constitution bi sorry ya nga gis tay ci doleel jigen 30% lañ wax ya ngay deg so ñun ci suñ constitution bi 30% jigen dañ nekk ci decision making bi in terms of so ñewé tam comme like ndax parti bi dañ ma dey deglu also of course yes parti bi dañ ma dey deglu in terms of decision making su ñewé because cadre ndaw ñi man mako amé so lepp lo xamné dafa joggé ko ci ndaw ñi ak lepp lo xamné lu ndaw li wara duggala man suma ci duggé rek ba wara ñew tok ak central executive fekk mama ci bopam mu fa because fofu la mama day ñew ci meeting bobu non legi dañu tok ñu deglu ma ci suma cadre te suma deglu dañ ci dé contente suma deglu dañ ci dé d'accord ak man yan li fi ay policies or strategies la GDC am pour xalé su GDC tay warona fallu lan ngeen am lolé na tek pour youth so xolé sax right now nekanguñ in power ya nga gis lu bari lu ñoo def ci xalé because tay ñu ngi jël suñ ab tout li nga xamné GDC am nañ ko ñu ko investé xalé yi té ya nga gis tay xalé yu bari ñu ci institutions yu bari like Stratford College University Gambia College ya nga gis fofu noonu yépp GDC ñu ngi dugal seen loxo di dimbalé xalé ya nga gis ta am there was a time Gambia College amon nañ problème yu togu GDC ñu ekati xaaliss jox leen luñ defé togu pour ñu mëna tok ñu mëna jànga té yu bari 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 tam ngay am so da nga gis tay GDC suñ démé be nek in power dafa make sure né 30% bi nga xamné mom lañ indicate ci suñ constitution bi dañ ko implement youth ci dañu am positions neku na position based on party neku ne ki GDC la nek dafa ligéyal GDC dafa nek ko xamné dafa try pour GDC dedit dañu sét domi rew bo xamné ndaw nga te nga doon domi rew jànga nga am nga qualification bi ñu jël la ñu jox la place because tay ndaw yi dañ wara jité té institutions yu bari so démé tay ndaw yi ño wara nek directors ministres yu bari tay so démé ndaw yi dañ fa wara nek ambassadors yu bari tay so démé ndaw yi dañ fa wara nek so ñun ci disi dañ bëgg ñew change everything ñun dañ bëgg tay ndaw bo xamné tay yaangi doon ndaw joggé ci kër nga am jëriñ nga nek ndaw am cadeau nek ndaw di jëriñ sa wayjur ci biir lan nek ci place di liggéey di fa am cadeau waye GDC ñepp dañ lay wax ñu né su fitna amé ño fa lay jigé politique mën nañ ko tor politique yi kay ñu sétan GDC mën nañ ko tor wax nga ko fi sax jigéen ñi dinañ leen fekk ci foro yi dinañ leen defal jëne ngeen jappalé xalé yi ne ngeen fay way ba tay rek dess na déga si when it comes to GDC suñ waré fallu xam nga jog defal nit dimbalé fo nga am xol pour mën ko té loolu mom maman kané ñepp sédé nañ ko lolu mom hands ñep dinañ ko jox way na am nañ ko ay paper in place ay strategy la wax de ay policies yo xamne duñ rek ne dañ soxla ay jigeen yi di falu ni rek win lañ rek dañu li ay fokk xam nga lu nekkal fa am yoon wa so yoon yoy la bëggoon rek su dé xina di ma ci mëna wax rek ci jigeen yi ak xalé yi ci yeen yoon ngeen téral légui so ñëwé in terms of comme policy bi nga nekk di wax ci affaire yi jigeen yi ak affaire yi ndaw yi ñun GDC ci suñu manifesto bi so démé ba nga xol di nga gis ñun wax nañ ni suñu démé ba nek in power bu sobé yalla di nga gis mag ñi nga xamné ay pa lañ ak ay mère lañ ak xalé yu ndaw yi
ak jigéen yi biir yi di nga gis ñooñu suñ démé ci l'hôpital bi dañoo am medication free bu ñëwé ci education bi da nga gis dafa mixioné education bi dañoo limit comme like kay bi nga xamné mom nga nek di fayal sa dom xam nga ligi education dafa expensive in Gambia before dafa xalona tane touti because time bobu da nga gis Gambia collect fokna da nga daan mëna am sponsor té Gambia collect tam so fa dugaan da nga daan gis comme like xam nga so do daan fay 100% so dañ dé government rap dé mëna dugal fofu nonu loxo so ñun loolu yëp bëgg nañ ko issi waat té issi buñ ko issi tam dafa gëna relief issi buñ ko issi dafa gëna tax dafa gëna dimbalé wayjuri dinañ def luñ mëna ci education bi ci health bi ak agriculture bi because agriculture bi tam ya nga gis jigéen ni dañ dé am ay nako dañ dé am ay garden way seen biir garden ni duñ dé fence seen biir garden ni duñ dé am ndox GDC mom nekkali suñ waré falu at suñoy demati ay election national assembly ndax di ngeen put forward ay candidate ci jigéen yu bari nga mëna xamné ci sen 30% bi ngeena wax ni expect nañ pour gis ay 30% bobu tamit ñu gis ko bu mu nekk ci binda ko ci kayit rek comme like so ñëwé in terms of elections lolu dafa dess ci nit ñi ñoo la dé sanel why in terms of parliamentarian election bi GDC ñun tek yépp ay ndaw lañ té ñu ci uppé jigen lañ yalla dafa dogalu dañ wiinu rek waye suñu wi non tay danaka mu naane jig ñu fa nek yi dañu nek jigen ba paré dañu nek ndaw because tay yalla sax suñ xol bu rafé jëmele ko ci ndaw ñi ak jigen ni lolu tax sa ñu am di yongess parlementarian yongess parlementarian in the national assembly naka nga gisé nguur gi nek depuis 2016 ba légui rek noko gisé wa nguur bi mom man nekul as opposition la waye nguur bi mom ñep xam nañ ne dafa fail nekul sax dafa fail waye nguur bo xamne yaakar amatut understand especially ñun ndaw ñi ak jigeen ñi ñun mom suñu yaakar yaaku na tass na yépp yo li nga wax dañ na fail wallahi fail loolu lay mëna wax ak yaakar bu tass ak yaakar bu tass npp so len xolé tay ñom sen adama borom nga xamne mo nek head of state fu nekani soko xolé sa neku di def dara so yow ban yaakar mo tax be yow nga ne yow ya ngay dem bokk ci parti bobu non so lolu politique propaganda la rek comme ñom dañ day wone gaay yi ñu ngay jéxal gaay yu GDC ñu ngay jéxal gaay bi lolu yep amut waye baro mom neku ne GDC dañ bañ baro GDC bañuñ baro UDP sa mu naane bañuñ baro waye baro no mo doxale rew mi mo doyu domi gambian si te ñun opposition lañ ñun duñ wax ne dañoo taxaw di hulo ak UDP UDP opposition na ñun opposition naka lañu toggé di wulo dañu jox baro doole di nañ tok ñu xol lu baro di def su fekké lu jaadu yoon la dañu taxaw ñu né lu mu def baxna waye su défé lo xamné jaadu wut yoon fuñ taxaw nak fo tollu da ngeen ñu dégg da ngay xamné baro lu mu def nekut yoon because lolu mo bokko na ci luñu sonalon ci jamono Yahya Jamme Yahya Jamme opposition ci ñoro nekk fi di xéxanté di jamanté dal di doranté di def lu nekk Yahya Jamme di yokko rek mais tok fi di tu good years waye legui mota manen everything dafa ci legui ñu bari ñu ngi ew so da nga gis man duma taxaw fi ci medium ñu mané ma way UDP li di saga UDP duma ko def man ki may wax moy baro bi nga xamné mom la mo nek ak president bi ñun suñ xaalif ci mom lam day jaar so lu mu def dañu wone defut ko duma tok ne UDP dañ wara def nangam o GDC dañ wara def nangam GDC suñ defé national development dañu def pour dimbalé waye def kuñ war moy president degal def president la war waye sa wax ci UDP mu ngi bëgga neex dé té xam nga nit ñi wax nañ né GDC ya ngay jëma joy nak UDP pour gëné ba ñu ngi bëgga té ñu bëgga nek ay cousin ya ngi bëgga nek ay cousin dé du lolu sa ya ngi bëgga nek ay cousin dé waye ma ba légui li ma la just bëgga na wax moy fan ngeen gis GDC 2021 ci election state house rek inshallah election suñ ko defone elek sa tay di nga gis GDC ñu nek in power te changes bu reuy dina am changes bu reuy inshallah bu sobe yalla dina am gambia democracy buñ xex 2016 gisuñ ko ci nguri baro dinañ ko gis ci nguri mama kanté